Assalamu alaikum wa Yeumbeul. Assalamu alaikum mbooloo mi. Assalamu alaikum wa Yeumbeul. maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. maa ngi leen masaw bu baax ci xaar bi ci toogaay bi. mais nag am naa mbégte lool li ma leen gis tey. te maa ngi leen di gërëm di leen sant jot naa ay message yu bëri message Facebook am na ñu bind Twitter am na ñu ma envoyé WhatsApp am na ñu envoyé ñeneen ñu transféré ma ko te kontaan naa ci seen réaction di leen gërëm di leen sant di leen masawutam bu baax ci campagne bi ak pré campagne bi depuis des mois et des mois ñu liggéey particulièrement nag ci campagne bi yéen ñëpp nag ngeen mobiliser gis naa seen mobilisation yéen ñëpp ak seen engagement ku nekk nga def li nga mën ak li nga mënul ñii def ci seen temps ñii def ci seen xalaat ñii def ci seen man-man ñii def ci seen xaalis seen alal ñii def ci seen ay équipement seen ay matériel loolu yëpp pour rek ñu am ndam yàlla nag def na leneen yàlla def na ndam bi nag de l'autre côté la sunu jeune frère Bara Gaye moom la reconduire mu nekk le maire de Yeumbeul Sud. jëf ñëw na kaw merci Cheikh merci gis ngeen may leen ma gis ngeen nag félicité naa ko bu baax ñaanal ko yàlla moom ak le conseil municipal bi nga xam ne nag ñun am nañ ci nag 15 conseillers municipaux. bëgg naa ngeen ànd ak discipline il faut ngeen ànd ak discipline ñu nekk ci ginnaaw di wax ànd leen ak discipline ndaxte wax ju bari ji jaru ko wax ji jaru ko parce que du changer dara li amoon am na ba pare le vin comme on dit le vin est le bissap il est touré il faut le boire donc félicité nañ ko ñaanal le conseil municipal yal na leen yàlla jàppale leen le conseil municipal ak le maire ñu liggéeyal ñu bëri lépp li nga xam ne mooy lu mairie war a def ko ci budget wala def ko ci transfert état yi mu war a def wala ci ay partenariat ñu leen di ñaanal ñu am ci succès loolu ñu mën a jàppale la mairie ñu tam fu ñu leen mën a féetee ndax waa Yeumbeul rek lépp loo xam ne nag directement ci population Yeumbeul la jëm ñun on est prêt à appuyer inchallah la mairie. lépp nag foog moo ànd nag ak transparence mu nekk loo xam ne nag si intérêt population bi lépp li nga xam ne intérêt population yi la amul leneen ñun on est prêt inchallah à jàppale. Il faut pas oublier aussi que suñu coalition nag am nañ fa 15 conseillers municipaux 15 conseillers municipaux nag am na solo trop. loolu su doon assemblée nationale da ngay ëpp sax da ngay am lu ëpp groupe parlementaire donc conseillers municipaux yooyu nag ay nit macha allah yu xarañ leen te dinañ fa nekk dans le conseil municipal lépp li nga xam ne mooy intérêt de Yeumbeul ñu défendre ko leneen nag ñoom xam nañ lu mu war a def ce sont nos conseillers ñoo fa nekk à travers ces 15 conseillers ñun dinañ xam lan mooy dox ci mairie bi lan mooy projet yi lan laa war a valider ak lu war a valider et cetera. donc conseillers yooyu nag xam naa ñu ci bëri ñuy toog fii dans cette salle il faut que ñoom it ñenn ñi nga xamatul nekk conseiller municipal foog ñu defal leen formation yu xam ban taxawaay la conseiller municipal war a taxawee am na ñu ci am expérience comme ñoom Adja Khady et d'autres il faut que nag ñu mun a former ñi nga xam ne ñoo la ko toogal
ñu xam ñu ñu fa toogale aussi c'est très important dans les affaires de la mairie c'est très important suñu programme nag Yeumbeul bu bees ñun lépp lu ci waxoon ñun suñu kéemtal lay kàttan dinaan dox ba loolu am lépp lu ci mun am nga mën nañ ko parce que loolu nag loolu population yi ñoo tax ñu koy def de si pour suñu bopp de pour Massamba de pour Mademba donc projet wu de ñaay naa def suuba yo lancé ko incha allah ci mois de février comme ni ko xew waxantu Yeumbeul comme naa ko wax dama ci Yeumbeul mais damaa ko tali bu ñuul tali bu xonk boobu dañ ci lampadaire yi ma wuti woon ne 65 000 déjà signé ma war a signé incha allah yi fan yi di ñëw wala semaine yi di ñëw 50 000 lampadaires pour tout le Sénégal muy 115 000 lampadaires Yeumbeul dina am wàllam incha allah. mosquée yi ñu ko amali woon teel ko jeexal yeneen engagement yi ñu jëloon ñun ñu leen ci jàpp fa lépp sotti parce que loolu Yeumbeul moo tax ñu jóg ko pour suñu bopp. parce que su doon suñu bopp rek du ñu wàcc sur le terrain dinañ toog fuñ toog di yónnee xaalis rek def suñu njàmbur nekkal suñu njaboot di dund suñu dund macha allah bañ a ñëw fii sax di sonn di wàcc terrain di dox di guddeeg bëccëg. mën naa lay wax rek ci campagne bi rek laa la wax xam naa ñu bëri sax loolu dal na leen li ma di def si kilo mën na 8 kilogrammes. bi may dugg di pré campagne baa ngi doon pesé 86 kilos léegi baa ngi 78 kilos. man perte naa 8 kilos. ndax ndox yu bëri yëpp suñu naan ñun ñëpp dañu doon liggéey yow Yeumbeul loolu moo la taxawoon jóg. te loolu nag investissement boobu ñu def effort yooyu ñu def incha allah du nul. ndaxte li mu tax a jóg mooy askanu Yeumbeul Sud gis na seen bopp life bi changé dund bi changé Yeumbeul bees tàkk loolu moo la taxawoon. te lépp lu ñu mën def ci inondation yi mooy assainissement yi inondation yi ndoxu tilim yi luñ ci mën a def ndoxu tilim assainissement luñ ci mën a def inondation yi luñ ci mën a def lépp mooy li nga xam ne du nekk loo xam ne c'est temporaire loo xam ne c'est permanent lay doon loo xam ne c'est pas des solutions yoo xam ne c'est temporaire mais des solutions structurelles loolu mooy li nga xam ne nag moo tax a jóg te lépp lu ci mën a def tam dinañ ci def li ñu doon def ci formation yi suñ ko wàññiwul duñ ko yokk financement bi ñu doon wut 80 millions pour ndaw yi dañ ko pare ñu doon formé affaire boulangerie dinañ continuer artisans yi nga xam ne bëggoon nañ leen jàppale li ci mën dañ ko def partenariat yi mu war a wut itam jàppale ci waa Yeumbeul même su nekkul mais am na loo xam ne nag bu ñu ko def tant que nekkul mais loolu ñu mën nag def en tant que fils de Yeumbeul en tant que ministre yan ko mën a def mënuluma nag sol mbaxane maire dem di wax en tant que maire loolu mënul nekk naa wax en tant que doomu Yeumbeul comme li ma daan def lu ma ci am nag ñëw indi seetloo ko nag ak waa Yeumbeul comme ni ma ko daan defee. li ma leen di wax aussi mooy élection yi nag yàlla lu muy def na ba pare man nag dama sant yàlla bu baax ba fële mën a yem yàlla defal na ma loo xam ne macha allah mosuma xalaat ne dinaa am lu mel noonu yàlla defal na ma loo xam ne mosuma xalaat naa am lu mel noonu donc lu ma defal fii tam mooy que ne élection yi ñu perte ko billahi wallahi wala dama ko ci sant ko plus que li ma ko doon donc man c'est parce que man sama mbir yëpp ci yàlla laa ko def jour yëpp ci yàlla laa mos a wut sama mbir te loolu jig na ba ma toll fi ma toll donc du tey laay changé au contraire yàlla suñu borom rek moo xam lan moo tax moo xañ ma toog ci mairie xañuma victoire nag parce que xam naa ne am naa lu gën a jafe mooy nekk ci xolu waa Yeumbeul toog ci mairie bi moo la ma yàlla xañ moom rek moo xam lu tax mu xañ ma loolu te xam naa ne moo gën ci man fay xam naa ne moo gën ci man donc damay naan rek alhamdulilahi rabbil alamin man su ma mënee wax alhamdulilahi rabbil alamin man mi jiitu woon jiitu ci lépp yéen tam da bëgg ngeen ñëpp génne alhamdulilahi rabbil alamin
ku nekk ci yéen na sant suñu borom na sant suñu borom ku ci doon julli nga gën a toppatoo sa julli ku ci doon jaamu yàlla gën ko jaamu yàlla ku ci doon def lu baax tam nga gën a def lu baax ku doon def lu baax nga xam ne da nga war a gën a def lu baax incha allah. élection bi nag gis nañ ci nag lu nekk ñun en tant que politique am na jàngat buñ ci def te am na leçon yu ci tiré bu baax a baax. nee nañ je gagne ou j'apprends. boobu Nelson Mandela xam nga moom waxoon je gagne ou j'apprends. da ngay je ne perds jamais. da ngay gagné rek ba nga jàngat ci. doo perte boobu donc ñun perte ñu. te yàlla def sax nga fakkastalu ci lu mel nii def ay erreur ci lu mel nii ci élection locale moo gën def ko ci peut-être yeneen façon élection wala def ko pas sax ci sa élection mais def ko ci sa live ndaxte mbir mi nu mu demee dafa am lu bëri lu mu jàngal du rek affaire politique du rek affaire élection ku nekk ak fi nga toog war nga si jàngat lu bëri war nga si jàng lu bëri donc ñun ñëpp leçon yi dañ ci war a tirer ngay un homme politique nga ak koo mënti doon ici dans Yeumbeul Sud da nga war a tirer les conséquences de ces élections là war nañ ci jàngat nag incha allah au moment venu dinañ gën a war a def diagnostic bi nga war a def diagnostic détaillé am liñ ci gën a tënk incha allah loo xam ne itam dañuy def tout ba lu mel nii bañ ko dara est-ce que loolu dafa foofu Malick donc selon organisation c'est obligé nag que selon organisation ñu xoolaat ko c'est obligé ñu doon doxalee ñu xoolaat ko c'est obligé tam ñu gën a yaatal c'est obligé ku nekk bëggal sa morom lu baax c'est obligé tam ku nekk nga xam ne ku nekk nga xam ne ku nekk tam et également ku nekk nga xam ne loo def engagement boo def de manière transparente nga jàppale nga liggéey xamal ne lépp ci yow lay ñëwaat soo liggéey ak soo liggéeyul nga liggéey dans la vérité dans la transparence dans l'engagement dans la loyauté xamal ne ci yow lay ñëwaat soo tricher itam ci yow lay ñëwaat. merci donc li ma leen di ñaax mooy na ñëpp jàpp ne ñun de lan moo tax a jóg Yeumbeul Sud moo tax a jóg te ñun ku ñu ci mën a jàppale ñu jël ku ñu ci mën a jàppale ñu jël li ma leen di ñaax rek mooy ku nekk na nga réengagé wu sa engagement soo ci amoon benn nga multiplier ko par 2 par 3 wala par 4 sa engagement weer yi di ñëw at yi di ñëw ñu planifier ko ñu xam ne li ñu joxe woon li ñu defoon durant cette campagne pré-campagne bi pour que échéance yi di war a ñëwi dans les mois ou même années à venir il faut que ñun ñu joxe le meilleur de nous-mêmes sans tricher c'est extrêmement important ku nekk nga joxe loo bën dans la transparence dans la rigueur loolu laa leen bëgg a ñaax te loolu rek mooy tax beneen yoon ñu am ndam te il faut également que ñu jàngat les leçons de ces élections là te ñun jàng nañ ko commencé nañ ko jàng am na lu ci xam lu bari jarul sax ma koy wax fii
du palaasam pour wax ko fii mais nan xam ne rek li ñu daloon ci élection yi moom dootuñu dara mais loolu nag sur tous les plans nag la loolu nag ci fànn fu ne ci côté bu ne dans tous les plans loolu dootu fa amaat incha allah ñun moom lañ décidé incha allah te loolu mooy am soobee yàlla ok donc loolu laa bëggoon a partager ak yéen di leen jox non vous donne pas la parole monsieur asseyez-vous s'il vous plaît da ngay toog kenn joxu la kàddu toogal am discipline ok tey kenn du wax man rek may wax tey beneen yoon dina mën a wax mais tey moom sama kàddu man kese la yéen jéggal ma nag ngeen baal ma ok voilà donc li ma leen di ñaax rek mooy restons mobilisés nañu gën a mobiliser ku nekk sa gox sa koñ xefel ba nga gën a jege population bi parce que yéen ñi fi jóg yéen ñëpp ay responsable ngeen ay leader ngeen askan bi danoo yaakaar ci yéen dëkkandoo yi danoo yaakaar ci yéen jeunes yi danoo yaakaar ci yéen xale yi danoo yaakaar ci yéen sunu yaay yi ak papa yi danoo yaakaar ci yéen donc ku nekk ci yéen si tu étais disponible une fois dans ton quartier sois disponible 2 fois ou 3 fois soo doon romb nit ki nuyu ko benn yoon nuyu ko ñaari yoon nit da daan wax ak yow doo ko faale ko 2 fois ku la woo soo ko mënul jël rappeler ko soo amee temps comme man ni may def ku la woo mënoo ko jël xoolal sa absent en absence nga woote léegi laaj la dara soo mënee def nga def soo mënul nga ne ko ah man de li ma laaj mënuma ko man lii laa mën moo gën di ignorer nit yi loolu nag c'est valable nag pour tout le monde c'est valable nag pour tout le monde loolu moo koy faj donc dama leen di remercier encore une fois féliciter leen encore une fois même su fekkee ne leneen la yàlla def amuñu place bu mairie mais pour man quand même am na victoire du cœur des Yeumbeuluwaay ku xool seen xol en majorité ñun ñoo nekk seen i xol parce que xam nañ ne am nañ le programme xam nañ ne ay doomu Yeumbeul nañ xam nañ ne yëg nañ leen te def nañ sunu kenn dañ lay kàttan si ñoom te yéene bu nu amoon si ñoom xam nañ ne c'est illimité xam nañ loolu donc xam naa ne mu ngi fa lu des rek mooy li nu jot a am ñu concrétiser ko li nu jot a am ñu concrétiser ko gën a organiser wu xam ne nag que ne perte nañ peut-être une bataille d'un siège à la mairie mais on n'a pas perdu la guerre parce que pour man am nañ victoire du cœur des Yeumbeuluwaay ñuy foofu toog ci siège yu mairie rek te yàlla rek moo tax lu tax mu xam moom rek moo xam lu tax bëggul ñu toog foofu donc man nag loolu dama si sant yàlla comme ni mu leen ko waxee donc maa leen di gërëm di leen sant di gën a ñaax ñëpp na ñëpp gën a engagé wu gën a mobilisé wu gën a am vigilance bañ a nooy bañ a yaafus di gëstu di xalaataat bañ a naïveté bi foog mu deñ ak surtout xarañ avant élection xarañ jour élection c'est extrêmement important lu bëri nag jàng na ci donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp xam naa dinañ am yeneen occasion pour gisewaat incha allah yeneen occasion pour waxtaanaat yeneen occasion pour dem rencontrer askanu Yeumbeul damay tukki suba incha allah accompagner njiitu réew mi am na fu ñuy tukki suñu ñëwaatee incha allah altine soobee yàlla tey toute la journée dama doon liggéeyal Sénégal 8 heures ci suba ba heure bii pare gu fa ma ne nag lu ma guddi dinaa ñëw nag seet si les responsables seet si quelques personnes jox leen benn message mais nag du jëlaat yeneen rendez-vous yoo xam ne peut-être on aura des échanges yoo xam ne par groupe on va rencontrer plus les gens ultérieurement incha allah maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci seen engagement mënuma lim su ma limee juum mais ñi fi nekk ñëpp dans cette salle maa ngi leen di nuyu maa ngi sant ñi nekk ci biti ñi nga xam ne nekkul fi maa ngi sant ñi nekk seen kër nekk ci Yeumbeuluwaay ñi mobiliser pour ñeen wooteel maa ngi leen di sant ñu ne woteelul nag maa ngi leen di jox rendez-vous incha allah di leen ñëw seet aussi